Samsung. Oh. Nagala nang mi. Eh ba ba. O jige ni. Ay tuge si teka bi gue. Ay bo munu ma am tara gue. Kita ite ga bai ko gue. Teka bi da hoddo man til bi halal. Til bi tembala rawa hanni. Dama dem si til bi fofu de ha. Boy munu ma fa am dara boy. Dama check fofu non call boy ba sona boy munu ma am ko ben boy. Legi nak boy. Legi lan moy solution bi boy. Boy fi legi solution mi kay naka lañu def. Ha tuga si keri boy. Si keri ñew sa nga tuga boy fa ka halal ñep ñi ngi nalaw sa gay tu ngal ko jël la yek sa la la wax. Yeah si gudi bi. Hay. Tam am dara la de. Ay su nekul gudi boy ni boy ba ha bi time boy dafa waral ne kap tuga town ba jay ay nga ñewat. La la wax. Ba halal dama bëgg mo ñeké sun koto bi koto bu stupid la la wax ni am ati ku ifu ñen ay time bi mi ngi xabar halal fop lañ wara ñeké la ko boy dafa weekend boy mom halisam boy non do ko gis so legui na yow lo ko plané nak boy man boy couteau bi dafa bon boy nga day hol kanam bi sa nga xamné real face soxor la amé nak boy way kum plan bi lolou yow bul wori ci lolou sama nga amé ben action eh bu suma kam time bi xam nga saxat moko dal mo jélé lolou non xala amna suma dem rek daf ma yoni ndox dama xam lolou dama koy def ci ndox bi dama jox tap 30 minutes lañuy lifen rek mu nalaw boy chance fumay aga time bi dina ma wax yi yenen Jinne ada ya. Jinne ada ya. Jinne ada ya. Farmasi bi afta wolo baw
wala ko baña dem ci pharmacie ndé di wa garab dafa sel di dem ci hasas yi ñu lay wax né hasi banana hasi mango do am hasi kasu yëm naan na Woy man legi bayna souda. Ye. Bali. Boy man est-ce que li ki est-ce que douma topa sa kon? Boy man bayna affaire souda legi boy.